dal leen nag jàmm si seen bi di Tellement l'Officiel ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen xamal kuréel bi nag di commission des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissance lunaire ñoom nag ñoo génn def nag ab déclaration foofu la ca Sénégal 7 pour dévoiler li nga xam nag moom mooy la date de la Korité ba tax na nag dañ leen di bàyyi ngeen déglu kàddu yi nga xamante si bi nag waa kuréel gi yëkkati nañ ko jëmale ko nag ci datu Korité gi. weeru Korité gi. biñ ko séentoo ba noppi ci biir Sénégal ak li ko wër ci àdduna bi yépp xabaar yi moo ci tukkee moo di ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Agnam Wuro Seri ci Matam feeñ na ci Ngaan ci Kaolack feeñ na ci Haydara dëkk bu ñu naan Toubacouta feeñ na ci Ndiawa Ndiaye ci Kébémer waaye feeñ na tam ci biti Sénégal fu mel ni Côte d'Ivoire Mali Guinée Conakry Cameroun Éthiopie Tchad feeñ na Arabie Saoudi ak Qatar waaye feeñ na tam ci Émirats arabes unis kon ñu ngi yëgal jullit àdduna yépp ni suba dimanche la 30 mars mooy bis bu njëkk ci weeru Korité gi kon suba mooy bisu Korité gi. kon mbokk yi yéen a déggandoo buñ sukkandikoo ci biobale commission moom nag mu ngi xamle ni weer wi feeñ na nag suba la Korité gi ñoom ñoo ko xamle boobule commission des musulmans du Sénégal ñoo ko wax di leen wax ni ñoom nag nee nañ bii la weer feeñ na ci différents dëkk yu bare ba tax na nag ñoom fixé nañ Korité gi mu nekk suba fii ci Sénégal waaye nag ñu ngi laaj yéen ñi nga xamante bi nag yéen suivre bi les vidéos ndax fi ngeen nekk gis ngeen fa weer bi wala déet wala fekkee sax gis ngeen ko ngeen signalé ko ci yile commentaire nag waaye nag bii la commission ñoom nag di see ginnaaw seen information yi nga xamante bi nag jot nañ ko ñoom ñi ngi xamle ni suba la Korité gi ba tax na ñu ngi leen jaajëf bu baax si ni ngeen ñi toppee di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di Tellement l'Officiel waaye nag bu leen fàttee wax ñu seen xalaat ci li ngeen gis wala kàddu yi ngeen dégg jërë ngeen jëf.